Qu'est-ce que tu prépares, Papa Keba? waaw li may préparé bari na donc juste peut-être xëy na ci événement bi ñu jëm mooy événement majeur bi nga xam ne ñu ngi koy doog a def muy grand théâtre donc incha allah xam nga comme c'est une première et que ñu ngi koy def te dafa nekk demande bu yàgg donc fi ma fekk nii maa ngi ci studio Jéeri Ngoné production maanaam label bi ki nga xam ne yàlla dafa ma boole moom ñuy liggéey. mu yàgg maa bëgg lool yàgg maa sopp yàgg maa bëgg jàppale aussi bien vrai que parce que moom son fort moom mooy dafa am amouru li mu def nii il gagne ou il gagne pas ou il peut gagner ou il peut pas gagner dafa am amour bi déjà loolu yàgg na loolu nag mi ngi ko doon ci bàyyam dégg naa xam nga donc parce que bàyyam daana yëngu ci donc label boobu nga fekk studio boobu nga fekk mu nekk ku neex àndal ñu koy wax maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoné donc lii lépp booy xool maa tax ma koy def maanaam bokk naa ci wala boog gën naa tax ma koy def donc investissement bu grandiose la def te day door a commencer ñu ñaanal ko mu yàlla dogal mu yeggale ci jàmm ak salaam ak bépp musicien bu mu bëgg a liggéeyal yàlla defal ko ci ndam ci lépp nag lu mu mën a dugg même bu lu musique parce que moom dafa war a am ndam ndax nit ku baax la. ku yaru la il est génial il est extraordinaire loolu laa koy def loolu laa koy wax il est sans façon vraiment et que ay mbokkam aussi dañ ko gërëm saa je le dis ci réseau yi internet yi dégg ko ay mbokk bañ ko gërëmee boobu dégg naa moom boobu mu ngi nekk xale am 19 ans ah à 19 ans ci li ma benn sëram wax ko wax na xaritam la ñu koy wax Astu Mbay surtout bébé ñoom Mami Mbay moom à 19 ans macha allah ci nekkate moom mosuma ko wax dañuy ànd yëpp mosuma ko wax non nekkate ci la tabax kër depuis à 19 ans dugal ci waa këram loolu bëgg a dem la ko yëg te ñi ngi ànd depuis xaw ma comme mosuma ko wax donc loolu koo xam ne kooku jar a ñaanal la parce que loolu c'est très important di ko ñaanal nag ndëri si lam def ko ndëri si la borom belal buti. gis naa ne aussi sonal nga ko trop. comme moo la sonal. non moom dafa maa lijjal xam nga donc xam nga ndeysaan moom ku baax la daal xam nga ak Bamba Diaw Bamba Sport xam ne moom xam naa ne man may nattoom la maanaam dafa maa bëgg moo xam ne natt laa ci moom ak ñeneen ñu mel ni moom. macha allah danga baax moo tax ñu baax rek ngay àndal mais ñu gis ni yaa ngi ci ay répétitions yu intenses comme ni ma ko waxee sànq ngay préparer benn événement le 20 la n'est-ce pas. incha allah le 20 mai. te bu ma ko laajaat. mais Papa Keba loolu nar la bopp bi mais loolu nar la 20 mai. bëggal nit ñi nag juste bëggal ñu dund tuuti loisir wala boog xam nga foo kaf donc c'est important parce que ku si nekk kii mécanicien bi day xaar oto bu panne la yàqamti xam nga dafay bëgg oto panne mu pour mu dépanner loolu mooy gagne-pain li mooy sama gagne-pain moom la yàlla dogal donc li ci woo ñëpp fas yéene leen bëggal spectacle son et lumière comme ni gars yi waxee di ñaan nag ñëpp ñëw fu waaye mën a nekk rek boo ma déggee xamal ne mooy sa invitation maa lay xaar. pourquoi nga bàyyi temps bu yàgg bi soog di tëgg grand théâtre. non xam naa ne peut-être du man maa bàyyi xëy na xam nga suñu borom dafay dogal. l'homme propose Dieu dispose lañu wax. waaw grand théâtre man équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk te nga xam ne fi la leen Jéeri Ngoné fekk fi la leen Tidiane fekk le manager ak keneen ak keneen Souleymane ou Junior ak keneen ak keneen Sangewo Pakewo ñooñu yàgg nañu bëgg grand théâtre mais yàlla moom mooy dogal xëy na bii la jotee ci bii la ko si at bii la ko namm. am nga loo bëgg depuis est-ce que yaa ngi koy am. lu bari loo bëgg amagoo ko. pourtant boo soobee am ko léegi nii. kii pareegut bu paree rek nga am ko bisimilah. tontu moom moo ko dàq ci réew mi mais dañu gis ni répétition yi neex na trop parce que lañ fi jot a fekkee gis nañu seen batteur bi mu naan Keba safta neex loolu mooy lan. lu billaay su ma seen moom nga laaj ndax man mi sa xom lu lan la bëgg a wax. mais yow buy wax loolu gën a jàpp Gambie. non moom dafay taasu lañ ko wax ou ñi naan kebatu. donc moom li ko xelam jof ci ko foofu moom lay utiliser dama dégg ma koy wax moom après moom Bas Mbaye la tudd
après moom di nga ko laaj léegi moom koy laaj ndax damaa jigéen dégg naa ne keba saf ta neex loolu mooy lan léegi man man samay néew ci boo gisee bas baa ngi laaj ko arrêtel lak ba bas baa ngi laaj ko ndëdi mais avant grand théâtre bi dinañ am album wala dinañ am album live lan nga ñu nar a jox avant grand théâtre bi avant grand théâtre lu ci possible rek ñu ngi ci liggéey bi yaa ko wax yaa ko fekkee ñu ngi ci liggéey bi donc je veux pas di wax loo xam ne peut-être après parce que mooy war la ma la waxoon sànq rek da nga am yéene da nga am mébét mais suñu borom mooy sottal mooy nangu mooy dogal am nañ yéene bi incha allah loolu sax moo ñu gën a tax a jóg bu fekkee sot na ci diggante bi xayrul bu sottiwul ñu am lu leen ñamal rek continuer waat ko ba mu sotti waaw mais ça n'a rien à voir peut-être nii fi liggéey bi toll nii ak le 20 mai parce que ñoo noo pare donc ñu ngi ci pare guñu nag bu paree avant le 20 mai di nga jot album bi bu fekkee parewul nag ñu xaar en tout cas sori nañ ci incha allah ñaan yàlla mu pare xanaa loolu baax na. waaw loolu baax na trop. mais diggante novembre ak décembre da nga téye buzz bi Sénégal macha allah foo tourné Papa Keba rek ngay dégg Papa Keba rek la gars yi di cons mais jamono ji dafa mel ni affaire bi dafa commencé low lan la yaa def break bi wala qu'est-ce qui se passe. fii dara low fi. dara low. yëguma ko. yëgoo low bi yow. non et puis tu parles de décembre et xam nga lan nga wax. novembre rek décembre moom. c'était pas bien avant. ouais c'était bien avant mais dañ. waaw fii li fi low. lowul quoi jamono ji. yow arrêtel. lowu ma lan et puis lan mooy buzz. gaynde ngi fees boo ko ngi fees. xam nga lépp léegi lan mooy buzz man parce que da nga téye buzz lan mooy buzz. buzz mooy foo tourné rek yow la ñuy waxtaane yow la ñuy déglu. waaw mais loolu waaw mais baaw léegi loolu. loolu suñu borom moo koy def ci jaam yi waaw bu ko neexee bu soo am def ko ci Massamba uma dem u Roqee u Issa grave loolu c'est très important et que liggéey bu ñu nekk ku nekk da nga soxla loolu ah yow boo soxla ñu naan ci internet bi non ñu ngi tudd rek yow waaw man dew ma pour ñu may tudd yàlla moo dogal ñu may tudd noonu comme ni nga ko waxee nii mais yëguma ko sax moo tax man la fii dara lëwu fi. pourquoi may yor maan moom foo ma ne foofu damaa ne ci loolu man. mais pour grand théâtre bi xam nga surprise yi ngay wax est-ce que mën nañ xaar est-ce que mën nañ xaar bàyyi ndëri ñu concentré wu tuuti ndëri am na loo ma doon siffler tey yow yaa jekku saa yi da nga may jigee nga may jox quelques affaires parce que tey dama bëgg ñu génne ay yeneen facettes ci moom. mais grand théâtre bi dañu gis ni nit ñi dinañ xaar ay surprise est-ce que mën nañ xaar la famille Seck def benn duo sur scène ku si mel ni invité d'honneur yi comme sa doom Wally Seck et cetera est-ce que mën nañ xaar loolu. waaw mais xam nga nag boo nee Faramare loolu c'est toute la famille donc Mapenda Seck il est là Thione n'est plus là donc Mapenda il est là Assane Ndiaye est là Ousmane est là Wally Seck est là Bambali et Maniaye ci ñii way laa la wax donc ñooñu koy xam nga ne wax dëgg yàlla nag par force la. mais def benn morceau en duo wala. non ça dépend tey ku ci ñëw xëy na ñu. am lu ñu ubbee 2 à 3 ci papa yi ou mag yi ou doom yi ça dépend seen événement la ñëw. mais yëgal nga leen. Faramaren c'est Faramaren waaw non nañ ko yëg. yow nañ ko yëg loolu problème ak lan. ak lenn li nga xamante ni war nañ ko waxtaanee nag parce que actualité la gis nañ sortie bi nga xamante ni ci korité bi Ameth Chou def na ko wax ni kontaanul ci Wally donc kontaanul ci Wally boobu sortie bi ñu bari wax ni Ameth warul woon a wax lii warul woon def lii yow tu es d'avis sur ces propos. xam nga loolu nga ne kañ la woon. ci korité bi la woon. nga ne kat moo wax lan. Ameth Chou moom moo def benn sortie mu ni kontaanul ci Wally. loolu la. Papa Keba xam nga li Ameth Chou wax nag. déet bu ma dugal non gis nga man je préfère ma taire ak ma maandu ci loolu nag waaw loolu moom la engagé garaawul kooku moom da nga dem laaj kooku moom lu tax mu wax ko sama néew ci. mais en tant que kilifa Wally yéen ñaar ñëpp sax yaay kilifaam ngeen. waaw kilifaam yaay seen kilifa. est-ce que loolu jàpp nga ni voilà war na mën a am seen diggante ñoom ñaar si ñaar ñuy ànd. Wally Seck
mi nga xam ne man maanaam sama doom la am naa ci moom tous les droits na doole muñ loolu di encaissé te xam ne loolu yooyu mënta ñàkk point je parle de Wally la nga xam ne su ma neexee yokk wax lu ma saf moom mi nga xam ne moom dafa jiitu te nekk xale waaye xale la yàlla dogal mu jiitu yàlla moo ko jiital ok ñoom aussi def naa ñu nangu ko tëj yàlla léegi na Wally continuer moom na ko bàyyi ma waxoon rek muñ rek nangu dékku lépp tout critique xam naa ne mi ngi koy def da ci gën a góorgóorlu. c'est important loolu foofu duñ fa sori parce que je pense que li ma ci bëggoon am naa ko muy benn conseil boo xamante ni seen kilifa moom moo koy jox te buñ ko déggee dinañ ko mën appliquer ndax waxi kilifa la mais dañu gis ni Mame Ndiaye Savon macha allah seen diggante yéen ñaar réew mi yëpp a koy waxtaanee nga woy ko woy bu rëy moom tamit aussi woy bi jikko lool macha allah donc sa diggante ak Mame Ndiaye Savon la ñu si mën a wax. Mame Ndiaye bon xam nga yàlla dafay boole nag yàlla dafay boole xam nga tey di nga dem soirée tey am ñoo xam ne jóge nañ fu sori wala moo xam fu jege te yéen a ngi doon romante nii ñu xam ne ci ngeen xamante ci soirée bi wala ñu way loola ko ci soirée bi tey ba yow ku mel ni yow ak ku mu mën doon jege ma lool nga ànd ak am koo àndal nga bëgg ma way ko nga fexe ba jot ci man nga fexe ba jot ci man donc demandé ma pour ma way ko bon man aussi ma bàyyi la xel xëy na boog na defal la li nga bëgg ba way ko mu demee noonu Mame Ndiaye sansam la wërsëgam la Mame Ndiaye yàlla dafa dogaloon ne moment bii nii il faut ñu dégg ku ñuy wax Mame Ndiaye Savon suñu borom ak foo ko mën a jaaral nag suñu borom moo dogal loolu ñu ko ci ñaanal mu jikko loolu parce que moom elle est intéressante bi ma koy way man miinu ma ko donc ça loolu sansam képp la man noonu laay way damay way rek sama niw ci mais sax comme sansam la nag nañ ko ñaanal mu jikko ndax moom déjà dafa neex moom avant way bi daa am ci lu mu ko fekk même bu fekkee 5 à 10 personnes ñu ngi koy suivre way wi ñëw dem na bul yàgg muy màgg waaw way bi di dem muy màgg moom aussi mu ci def lu ko saf di gën a jox promotion boppam waaw léegi nag loolu suñu borom moo ko defal ni nga ko nangul ak am yàlla naa bokk ci chance boobu Keba Seck woy ma ndax sama woykat la donc Gallo Univers Info moom yàqamti naa loolu muy waxul ma ko ci kaw scène bi mais dama gis complicité bu doy waar sa diggante ak say musiciens loolu lan moo ko def. waaw sama xarit lañ nag quoi sérieusement gisoo boo fekkee yow fekkee nga quoi ak si leen si ji ngàndal fekk ngeen gis ngeen ma ñoom li ñu mel et que yàlla moo dogal ñu nekk suma xarit nag sérieusement quoi bu caaxaan jeexee dëgg dañ ma bëgg am nga et puis dañu yàgg nag ñi nga bëgg a yàgg nag def naa mindiri papi si ñaataat la dégg nga nee na presque 12 ans 12 ans déjà 1 mois 1 semaine 2 mois donc à 2 ans ana ci nit comme ça mu màgg ba 12 ans c'est pas facile n'est-ce pas xam nga mais ñoom li ma changement man mooy ñoom dañ ma bëgg bu pare xam ma comprendre ma di ma muñal nag loolu moom du ma ko tayee wax parce que du ma tooñ effectivement man du ma tooñ bëgguma kuy tooñ du ma tooñ te wallaay bëgguma kuy tooñ xaw ma sax tooñ mais ñoom xëy na peut-être des fois ma tooñ leen dama fi jaar sax leen balu ak xam nga parce que ñoom ñu neex a nekkal lañ parce que lu ma ci wax nit mu ne ma waaw d'accord ok d'accord cër boobu rek dafa neex pourtant dañuy liggéey may seen ñaq lañ yor di ko daan dañuy daan seen doole donc ñu baax lañ ñu neex a àndal yaa ko wax léegi nii sama xarit lañ. dama gis complicité bu doy waar. mooy ñuy sama waay yow fekk woon dara sax mun naa non léegi dal ci ko kenn ñu bëree fii léegi après continuer répétition bi samay gaañ lañ wallaay du ay caaxaan. xam nga Papi Sissoko moo ko dirigé parce que bi Thione Seck woowee pour ber ma pour mu ñëw sama orchestre bopp Papi Sissoko laa woo bi ma koy woo xam naa ne moom dina woo ku ñuy wax Ibou Mbodj c'est normal et ma fier ci loolu parce que moom sama doom bopp la Ibou Mbodj ñëpp samay doom la nag mais Ibou Mbodj sama doom bopp la mooy jouer guitare solo waaw moom moo ma ci gën a comprendre waaw te lu ma ko teg nag mu tegu ko sérieusement daan na xaw a difficile tuuti parce que moom daa bëgg xaalis des fois mu jël avance jàmbur ma ne ko non delloo ko mu boole ko neex li ko naqari ñëw
avance dafa cher ma ne ko sama niw ci di mu ko delloo parce que xam nga ne war a jël avance laa jox ko parce que mooy seen xarmat yooyu ñu def mais suma moom je l'aime bien il sait très bien que je l'aime et il m'aime beaucoup et que daf may ñaan aussi waaw donc man su ma gërëmee Ibou Mbodj jaar ko ci Papis gërëm naa ñëpp ñoom sumay xarit lañu ak staff bi yëpp sérieusement. Ma toute dernière question j'ai envie de te demander ce premier grand théâtre sans ton grand frère ton mentor Papa Thione. suñu borom moo ko dogal parce que su ma soñoon da koy fekkee su ma soñoon na fekk lu bëree bëri un jour daf Thione dafa ma woo benn xale bu ko doon liggéeyal këram menuisier aluminium la. nee na Thione jaaxle quoi parce que mu ngi biir kër Thione et que c'est loolu ça arrive quoi mu ne ko man Keba laa bëgg te ne ko nga ni mu ne ko non man yow doo sama waykat de wàllu sama waykat man Keba mooy sama waykat te dama ko bëgg a gis man mosuma ko gis Thione jël téléphone am waaw ma Keba non Keba nag non c'est grave ma ne ko laa grand lan la ne ma mais menuisier bi ñëw sama kër man ma koy liggéeyaloo di ko fay mu ne moom bëgguma faawul waali fa mu ne ma yow fi fu mu war a yow mu ne ma yow la faaw ma ne ko waa léegi yow léegi loolu daa am problème mu ne ma am problème waaye sama xol seet na ci ba tax moo war a nii kon Keba ndekete yow da nga am ay fans xam nga Thione dama yeboon nag quoi daf ma yeboon donc loolu ndeysaan fat naa ndeysaan ku mu ne ko loolu li daf may manqué nag c'est normal parce que ñun ñëpp ci gannaaw yàlla ci moom la ñuy jokk booy xool côté way moom bu nekkoon waykat xëy na peut-être ñun ñëpp doo jég kenn muy way parce que ñemuñ woon paa bi aussi bëggul woon ñu way cafi def naa jot dem histoire boobu waaw donc yàlla na ko yàlla fi yéexe ñu ko rek léegi nag képp kuy koo xam ne da nga doon bëgg Thione chance boobu dinaa ko am ñi daan bëgg Thione ñii bëgg Mapenda bëgg Assane Ndiaye Ousmane par force dañuy bëggee Wally dañuy bëggee Bambal dañuy bëggee Mandiaye donc ñun dañuy bénéficier wu ci ñooñu di bëggee ñooñu leen di bëggee dañ ciy bénéficier wu quoi donc moo tax des fois ñuy way daf Thione bàyyi dafa bari donc il faut ñu yàlla dogal sax xam na du mës a fay mais ñu gën a taal bi rek ci ay morceaux ci ay œuvres am ak lan. bon 10 minutes la waxoon. waaw moo tax dama koy tënk yam da maa waaxu rek mais 10 minutes la ñu waxoon. parce que dafa jóge répétition guddi na sonn na moo tax ñu daal di def li nga xam ni rek mooy interview bu gàtt rek en attendant le 20 parce que fii ak le 20 dañ koy gunge parce que suñu papa la suñu woykat la suñu kilifa la donc bu xewlee Jéeri Ngoone aussi dekk di ci def liggéey bu am solo di jël temps am aussi di waxtaan ak ñun dañuy wax ci projet yi fi affaire yi toll fu nekk it mu fay tëgg ñu ko fay fekk nañ la Thiès fekk nañ la Rufisque et cetera noonu la ñuy ànd ak yow ba Grand Théâtre répétition yi duñu bàyyi dara invité yi nga xamante ni dañuy ñëw ci répétition yi avec la complicité de Jéeri Ngoone aussi duñu bàyyi dara parce que internautes yi dañuy bëgg di xam Papa Keba ci lu mu nekk Papa Keba lu muy répété nu muy préparé bés bi yooyu yëpp dinañ leen ci mosal pas tout nag mais dinañ leen ci mosal ndànk-ndànk donc dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah booy mosle na nga xam ni nga mosal lan la tuuti rek safta neex xam naa boobu moom non yow ma ne yow mosle juste que rek ñuy waxtaanee te nga xool la ci gën a rafet non wuyu ma déglu ma rek nga ne ko ci dagaj loo xam ne nag xëy na peut-être dama ko mën naa ko juum maa ngi ciy jégalu te xam ne du sama coobare du ci baaxit du sama ngóora donc xool baax li ngay wax man yéen boo gisee man du ma sawar ci yéen parce que da ngay wax ci baaful bi ñu ne leen yaa ngi ci batterie ba ngeen indi batterie bi te baaful laa waxoon. ñun bokk ñoom wóoru ma de yéen ñëpp nii ngeen non commencement nii ngeen di wax rek kooku la commencement bi lii ngeen di wax da ngeen fexe ba nag. neexoon na ba fii nga damay di avertir fii da ngay wax tuuti wax ci lii ñu ne noo xoolal ngeen defar ma ko noo xam ne comme ni ko Thione Seck doon waxee wala du yéen du yéen ni ko Thione doon waxee non da ngay non c'est da ngay wax lii ñoom ñu ne non yaa wax lii xam nga Thione maa xaw a yàq nag leer na dafa bari sax si moom waaw mais macha allah moo ma yar daal li nga def macha allah moo ma yar fi mu ne instant yi moom mooy araftu
affaire yi neexoon na mais instant yi daf ko bëgg a xëpp kaani mais t'inquiète yow ñun ak yow ñoo far ba le 20 rek incha allah kon gars yi maa ngi leen di béggee bu baax a baax c'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow avec le maestro Papa Keba rendez-vous le 20 incha allah dinañ ànd ak yéen comme ni ñu ko waxee tout au long de l'événement incha allah je vous donne rendez-vous très bientôt beneen numéro ak beneen invité I'm out.
mais du ko fekk moom muy way parce que bu ko fekk mooy day tëb. day tëb. non moom bu noppee bu ñu tegee bàkk ba pare foofu laa ne day offi loolu laa gis man ñu ko. mais foofu la dañuy ko nekk. waaw parce que waxu ko am li amul temps bu ñu perte lu tax ñi mën na nekk oto mu gën a gaaw sa dëgg kii. yow dèjà à part de bàkk bi rek nga noppi. moom gis nga foofu kii moo doon dugal. léegi moom par exemple daf ñuy siif ñun ñëpp dañuy am problème pour ñu ko delluwaat. bàkk bi rek am na solo. léegi nag bàkk bi yow tamit su ko dugul papa ci bàkk bi bu demal ci Anta Ndiaye tant que dugul bàkk bi. ah boo fàtte waaw. ñebe yaa si.
non non mais li am na li saboté loolu maanaam naa la dëgg baax moom da ngay déglu. fi nga ko daaneel rek. jërëjëf